bërepp bu sell dégg rek lañ ci am yàq di daw suñu deret ba ci suñu baaraamu tànk rajo télé frigo am ñu waxtu dallu ci fos la ñuy jaar ngir jàll suñu biir kër yi poubelle fos ak mbalit bu toxique suuf si sol na ba mënatul dal di fipp xeet bu bon géej di dox daw di soppeeku jot na ñu jóg si gaay waxtu jug liggéey jot na ndax li gën a rafet mooy suñu dëkkuwaay mbalit ak jaww ji soppeeku la ñëpp jug ànd yuuxu jot nañu jug si jot nañu jug si